waaw jërëjëf xam nga problème bi mooy mi ngi commencé le 21 le 22 le 23 ci le ministre de l' éducation nationale convoqué waa G7 yi convoqué aussi ay techniciens yoo xam ne ñu ngi nekk ministre de l' éducation nationale mais ki ëmb invitation bi mooy UNESCO mbootaay la boo xam ne da yëngatu ci wàllu njàng ak njàngale. léegi bi mu ñu invité ci rencontre boobu ñun ñëpp ñi nga xam ne mën nañu demal seen bopp en tant que ay SG national dañoo dem ñi nga xam ne dañoo mën a yable ñu yable bi ñu demee ñu nekk fa juróom-ñaari syndicat comme ni ma ko waxee sànq ak techniciens yooyu ma la wax ak tubaab bi nga xam ne moo fa teewal UNESCO moo indi programme bi. xam nga UNESCO léeg-léeg mu am ay modules yoo xam ne daf koy bëgg a dugal ci programme mu njàng réew yi nga xam ne dañoo affilié wu ci biir mbootaay boobu ci loolu la bëgg a jaar. pour dugal loolu nga wax léegi muy njàngale wàllu sëy moom njàngaleem sëy ci suñu système éducatif Sénégal commencé ko ci CI ba terminal xam nga li nga xam ne mooy fi amoon bu njëkk moo doon SVT xale yi daan leen jàngal lu demee noonu maanaam xeex nu ñuy xeexel wàllu moom jàngoro sëy wala yu demee noonu yooyu amoon na fi mais benn cours lay doon wala ñaari cours après mu jeex mais lii nag dañoo bëgg mu nekk loo xam ne dafay commencé ci CI bi dem ba li ñuy tuddee terminal donc kon xale bi mu commencé nekk ndaw rek lañ ko koy commencé di jàngal ba mu jeex mais problème bi sax du ci niñ ko tuddee xam nga tur wi rek moom boo ko déggee rek dèjà ni muy raisonné gi sa bopp sax da dul baax mais li ci gën a garaaw mooy contenu bi maanaam li nga xam ne moom la ñu bëgg a def ci module bi loolu moo dangereux li tax dañ ko bëgg a jàllale ci li ñuy tuddee benn programme boobu dañ koy dugal ci suñu curricula maanaam contenu livre ak matériel yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo pour jàngale dañ koy dugal ci biir muy nekk loo xam ne dañ ciy former enseignant bi bu nekk école de formation ba noppi former waat ko ci bu demee école bi mu koy jàngale di ko jàngal xale bi ci bu mu nekkee xale bu ndaw contenu bi daf ci am loo xam ne dafa war a leer ñoom dañoo commencé ci li ñuy tuddee genre bu ñu ko waxee ñun en tant que ay sénégalais nañ koy déggee mooy kii góor la kii jigéen la ñoom nag ni ñu déggee genre romb na loolu ñoom dañ ko jël ci notion wu sexe dañ ne affaire bi li tax ñu naan kii góor la kii jigéen la ab cër la rek ab cër la bu ñu xamee ni kii góor la ak cër bu ñu xamee ni kii jigéen la donc kooku ñoom ci seen déggin affaire boobu amul benn problème amul benn danger ñoom li ñu jàpp mooy bu fekkente ni cër boobu dañ koy jëfandikoo pour doomu aadama yu yokku dañ koy jëfandikoo ngir ut bànneex dañuy jàpp ne kon warul am lenn loo xam ne mooy tënk nit ñi ci ñaari cër yooyu comme cër la comme cër yëpp loxo la comme ni loxo nekkee cër comme ni tànk nekkee cër maa ngi ñëw comme ni loxo nekkee cër comme ni tànk nekkee cër comme ni bakkan nekkee cër ñoom loolu lañ jàppee ne li ñuy xàmmee góor ak jigéen aussi cër la rek ci cër yi ñun suñu représentant yi fa nekkoon leen déedéet du cër comme cër yëpp parce que cër bu la neex nga uññi ko mais boobu boo ko uññee ñu jàppe la ab dof kooku benn cër bu la neex nga tudd ko askanale ko baayu jàmbur wala yaayu jàmbur te du am benn problème mais cër boobu boo ko tuddee askanale ko yaayu jàmbur wala baayu jàmbur yaakaar naa fa nga nekk lañ lay fekk song la kon buñ ko bëggee yemale ak cër yëpp du nekk benn loolu mooy benn bi mooy ñu ne bu fekkee ne dañ koy ut ngir rek bànneexu ci góor ak góor mën nañ ko jëfandikoo seen ñaari cër am ci bànneex jigéen ak jigéen mën nañ ko jëfandikoo seen ñaari cër am ci bànneex kon loolu boo warul am barrage warul am limite bu leen di tënk ñu def loolu mooy li nga tudd sànq benn bi mooy bu dañ koy jëfandikoo pour am doom pour yokku kon mariage warta nekk lu koy tënk maanaam ku mu neex mën nga xool ku la neex rek nga ne kii neex na ma bëgg naa am ak moom doom naa dem am ak moom suñu jotee ñu am doom parce que daf ma neex ko même bu sëy doxul suñu diggante pour tënkal la contenu bi nga xam ne moo nekk ci programme boobu moo garaaw liñ ci bëgg a tënk ñoom mooy li nga xam ne mooy suñu mbaax ñun en tant que ay sénégalais ñun tant que ay jullit wala ay catholique maanaam parce que affaire bi ñu bëri dañoo jàpp ne rek affaire moom islam la déedéet affaire bi képp ku am ngëm-ngëm ci réew mi lii daf la war a naqari lii daf la war a metti parce que jullit nga catholique nga même boo nekkul jullit nekkoo sax moom catholique même nga nekk sax ku gëmul benn diine mais gëm nga sa mbaaxu maam gëm nga sa jikkoy maam gëm nga sa démbu maam te ñett yooyu ma la wax yépp amu ci benn boo xam ne nangu ne lii ñun li ñu nangu mooy famille ñoom nag bu fekkente ni dañoo ñëw imposer ñu seen làkk par la force ñuy làkk français imposer ñu seen dundin ñu koy dund imposer ñu même sax ni ñuy solo ñun fi nekk ni tey boo solul costume cravate nga cravate day mel ne moom solo yére donc yooyu yëpp ñu imposer ñu ko léegi nag loolu dafa doy loolu kese sax ëpp na mais dañ ci bëgg a yokk nag léegi dugg suñu biir famille wax ñu nit nan la war a mel wax ñu jigéen lan la war a comporté woo góor nan la war a comporté woo ñu jàpp ne jigéen ak góor sax amatul ñëpp la ñu war a boole rek ñu tuddee ko nit
ku nekk ni nga bëgg nga def ko comme ni njaay àll yi mel comme ni xar yi mel comme ni bëy yi mel nga xam ne kenn du bàyyi kenn loolu la ñu bëgg dugal suñu programme. am na ñu nekk yàgg nañ def leen mooy maanaam dafa am ay ONG yoo xam ne dañoo dugal seen xaalis ñu dafa copte fonds yi ba pare fu mu toll ni gars yi ñoo leen def pression pour ñu mën a kii xaalis bi. xam nga loolu mooy danger bi école bi ñun ñoo ko moom ñun waa Sénégal école sénégalaise technicien gu Sénégal yi jàng wàllu éducation ñoo war a teg suñuy curricula ñoo war a teg suñuy contenu li ñu war a jàngale mais suñu ñàkk suñu doyadi dem na ba tubaab bi mooy defar ay curricula di ñu ko indi di ñu ko dicté loolu moo tax ñoom bu ñu indee xam ne bu ñu indee indaale xaalis ñoom li ñu bëgg dina jàll ñoom dañ koy indi xaalis boobu nag ñun dañ ko soxlawut ñun li ñu soxla mooy suñu école bopp école sénégalaise boo xam ne ñun sénégalais yi ñun ñooy defar lépp ñooy former ñi fay jàngale ñoom ñooy defar contenu bi nga xam ne moom lañ jox suñu xale ñun loolu la ñu soxlawuñu lu ñu tubaab bi di indil ci wàllu njàng ak njàngale parce que ñoom li ñu mën wane nañ ko lan moo am Europe lan moo am Europe ci wàllu njàng ak njàngale éthique amu fa déontologie amu fa jikko amu fa nit sax dana àgg ci doom bu góor di sëy ak yaayam bi ko jur loolu am na Europe donc ñun loolu ñu ñoom nag comme loolu lañ jàpp ne mooy seen civilisation nañ ko wéetoo ñun buñ ñu ko indil ñun nag en tant que syndicat yoo xam ne ñun dañuy waxtaan ak ñun parce que ñun la enseignants yi fal pour ñu wax ci seen tur ministère bi mu ñu oowee ñun dañoo lànk ba kandaaral ñun dañoo lànk ba tëdd ca ker ga du ñu dem ci naaj wi ndax ker am na fi te du jàll lu tax du jàll ñun ñooy jàngale bu ñu ko indee ñun duñ ko jàngale du jàll parce que ñun ñooy valider pour mu dem ñun duñ ko valider c'est keroog ca bis bu njëkk ba la suñu responsable yi fa nekkoon jël seeni bagage ne dañuy génn salle bi parce que bëgguñu lii la leen oowaat ne nañu changer même tëggin wi bi ne dañuy changer tëggin wi kenn ci techniciens yi fa toogoon ne d'accord nañ ko changer mais ñun ñoo def rapport général bi rapport final bi ñun ñoo koy def dañ ci def lu ñu bëgg kon li nga wax ne dañu indi xaalis dañ koy dëggal xaalis boobu ñu indi moom lañ bëgg a lewal ci sacrifier ndawu Sénégal yi sacrifier école sénégalaise te loolu ñun duñ ko nangu. boobu jamono yéen jàngalekat yi yéen nga am ay revendications yoo xam ne ba léegi faju. très bien revendication yooyu sax fi nekk nii lii tax na ñun ñu fàtte ko parce que ñun dañoo jàpp ni revendication yi même bu dee école bi tax ñuy revendiquer même bu dee suñu bopp tax ñuy revendiquer même bu dee Sénégal tax ñuy revendiquer lii moo ëpp solo lii ñu indi nag mën na nekk dañu bëgg divertir ba li fi amoon suñu protocole d'accord yi ñu signé woon ñu teg ko de côté loolu du mës a am loolu fàttewuñ ko mën suñu monitoring bi nga xam ne moo fi nekkoon ñu war a topp accords yi nga xam ne moom ñoom lañ signé woon ak ñoom booba léegi dañ koo teg parce que bi mbas mi ñëwee dañoo teg suñuy bagage su guerre lépp la ñu tegoon ci suuf lamb suñu poche génne suñu tuut joxe ñun G7 jox nañu état bi 16 millions de francs CFA yoo xam ne ñun syndicats yi ñoo ko cotisé ak enseignants yi ci compte boo xam dañ ko ubbi jox leen ko pour ñu xeexee ko mbas mi xam nga ñun amuñu dara mais jéem nañu ba def loolu kon ñun ay patriotes lañu bëgg nañu réew mi mais duñu nangu ku ñu sacrifier duñu nangu ku ñu yàq léegi nag ñun def nañu ay contre proposition ñoom li dañ ay proposition la ñaari contre proposition la ñu def bi ci njëkk mooy nañ ko boxoñ teg ko ca àll ba du début à la fin li ñu programmé ñoom lépp amu ci lenn ñun lu ñu d'accord nañ ko sànni ñu ne leen pour li ngeen bëgg ne dañu bëgg changer jikko yi am nañu ñun mbaaxu maam nañ ko dugal ci système bi na nekk ay modèle am nañu ay diine christianisme l'islam fii may dëkk El Hadji Omar fii may dëkk Hyacinthe Thiandoum fii may dëkk Mame Borom Touba fii may dëkk Mame Maodo fii may dëkk Mame Limamou kon ñooñu li ñu indil nañ ko dajale tuddee ko éducation religieuse di ko dugal ci biir système bi di ko jàngal xale yi CI ba terminal ñun en tant que syndicat loolu lañ leen proposé et puis defar sax ay modèle jox leen ko ne leen lii la ñu bëgg ñu jàngal ñu ko chrétien bi am na ay valeur nañ ko jàngal musulman bi am na ay valeur nañ ko jàngal ki nga xam ne sax gëmul benn diine am na mbaaxu maam nañ ko tënk yëpp mu nekk benn modèle ñu koy jàngal xale bi loolu moo gën la am Europe ñu bëgg ñu ko dicter duñ ko nangu ça ne passera pas. si weesu loolu yéen enseignant en langue arabe yi amoon ngeen ay problème exclusif bu ñu leen delloowaatee seen indemnité boobu nga xam ne seen SG bi nekkoon ministère de l'éducation dindi ko woon mooy sow ba ñu andi leen waat avantage am na yeneen problème yoo leen doon jàmbat fa la toll am nañu ay problème ba tey moom problème boobu sax fi nekk nii bon il faut ñu reconnaître ne ki fi ñëw nii vraiment moo gën fukki junni yoon ki mu fi wuutu loolu moom il faut ñu nangu ko parce que ki fi nekk nii moom dinañu déglu bu ñu amee proposition nañ ko indil dina wax ak ñun mais ka fiy jóge moom di sëñ Mbaye Thiam gars yi di ko tooñee zoro parce que dafa jàpp ne moo mën lépp kooku moom vraiment dañoo jàpp ne arabe enseignement arabe daf ko neexut parce que lépp lu ñu amoon comme ay acquis daf ko dindi bokkoon na ci loolu nga wax léegi muy
li ñuy tuddee indemnité classe spéciale école franco-arabe yi moom moo ko dindi sëñ Mbaye Thiam la bu ñu tooñ Ousmane Sow dafa signé rek moo nekkoon SG bi mais bu amutoon ndigalu sëñ Mbaye Thiam du ko dindi bi mu ko dindee kii bi mu ñëwee bi ñu ko posé waatee nee na d'accord na pour delloowaat ko enseignant yi nga xam ne ñu ngi ci école franco-arabe yi enseignant arabe comme enseignant français léegi nag des na ñu xool ban tour lañ koy jox ak ban taux la ñuy jox ñooñu mais loolu nag ba léegi nekkagul de donc ñi ngi xaar mu nekk benn problème bi mooy ñun li ñuy jàngale ñi fay jàngale arabe ak éducation religieuse amuñu benn manuel bu dëgër boo xam ne moom la ñuy jàngalee lu dul ñu nekk ci franco arabe yi mais ñu nekk ci élémentaire moom classique bi ak moyen secondaire bi nga xam ne dañ fa proposé ñun nañ fa dugal njàngaleem diine mi ma wax léegi foofu ba léegi amul njàngaleem diine élémentaire classique moo ko am ak franco arabe yi mais njàngale jikko njàngale diine njàngale civisme ak civique loolu amul ci suñu école bi ñun en tant que ay syndicat G7 dañu proposer nañ ko intégrer ci biir def nañu suñu lépp jox leen ko ñu ngi leen di déglu nag donc problème yooyu nag moo fi nekk moo fi des léegi li ñu leen di demander mooy nañu dekkalaat li ñu tuddee monitoring bi def suivi des accords loolu bu ñu ko defee point yi ma la wax yëpp ay accords la entre ñun ak ñoom bu ñu ko jëmmalee année bi Covid nekku fi année bi dina am jàmm suñ ko jëmalul nag Covid nekku fi comme Covid bi mi ngi fi te xamuñu kañ lay jeex te ñun dañoo war a liggéey dañoo war a jàngale année bi moom du ma wax ne dina tàng de waxuma dina tàng de mais bu ñu deful nànk dina tàng ba egg ci jër